asalaamaaleykum mbokk yi teel a altine ñaar fukki fan ak benn ci ramadan muy weeru koor di juróom-ñeenteelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëpp ak benn pan ci weeru avril ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñeent ñaar fukki fan ak benn dafa bokk ci lim yu fàtt yi kon tey ci altine ji rafetul ñaanu bis bi yow yàlla ab jéggalekat nga te bëgg ak jéggale yàlla na nga ma jéggal allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni xadiisu bis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ngeen nattale leelatul qadr ci fan yi tool ci fukki fan yu mujj yi xadiis bi Buxaari nettali na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam taxarru leelatul qadri fil watri min al asri al awaaxiri min ramadan rawahu Buxaari waxtu julli yi suba waxtu am dana tàbbi 5h48 juróomi waxtu yi tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñett tisbaar 13h38 benn waxtu bu tegal fanweeri simili ak juróom-ñett takkusaan 16h38 ñeenti waxtu yi tegal fanweeri simili ak juróom-ñett timis 19h21 juróom-ñaari waxtu yi tegal ñaar fukki simili ak benn gee 20h32 juróom-ñetti waxtu yi tegal fanweeri simili ak ñaar loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saloum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili waxtu jàpp wi 5h40 juróomi waxtu yi tegal ñeent fukki simili waxtu dog wi 19h21 jant bi dana fenk 7h05 juróom-ñaari waxtu yi tegal juróomi simili di soo 19h17 yàlla na yàlla nangul te nangul leen amin